shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di siyaare ñëpp ci bisu tedd bi mu mel ni rek nañ ko waxe woon ca doota la ba léegi rek moo di bis bi nga xam ne mooy màggalu Cheikh Babacar Sadikh Ndir mu ñu bi ñu amal fii ci Touba Moussa Ndir nga xam ne solos bis bi yëpp mu ngi commencé ci jàng alxuraan ak xasida mu mel ni xëyal nañ di amal njàngum alxuraan mi ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi mu mel ni ñu ngi ciy gis kenn ni rek ku ñuy wax Cheikh Mahamadul Basir Ndir di doom ci Serigne Baba Ndir di fi gis ku làng moom di Serigne Mor Ndir moom it di seet ci Serigne Baba Ndir kii toog làng moom it muy Serigne Ibrahima Ndir di doomi Serigne Mbaye Ndir ci Mbuso Sanc nga xam ne moo fi teewal waay juróom mi nga xam ne moo jiite njàngum alxuraan mi keneen ko ci topp it di Serigne Mor Mbaye dëkk ci Mbuso Sanc moom it bokk ci ñiy teewal njàngum alxuraan mi mu mel ni Baye Cheikh Ndir moom it teew na fi bokk ci ñi amal bis bi ci njàngum alxuraan mu mel ni teew nañ fi Serigne Ndir di doom ci Baye Thierno Ndir moom it moom la fi Serigne Baye Ndir yebal mu jiite njàngum alxuraan mi mu mel ni teew na fi Serigne Moudou Makhtar Ndir di kenn moom it ci li jabooti Serigne bi di rakk ci Serigne Baye Mbaye Ndir mi nga xam ne moo yore njàngum alxuraan mi moom it moo fi nekk ay tànkam teewal ko fi ci njàng mi ñi ngeen fi gis ñëpp ñii di sët yi ñii di doom yi di amal njàng mi li nga xam ne mënoon nañ ko waxandoo ca ndoorte la mooy njàngum alxuraan ak jàng xasida di ko màggale bis bi la ca desit mooy dalal gan yi di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi ñu teewaat ko diwén yu bari lool ndax màggal gi moom lii la ci borom bëgg woon ñuy jàng alxuraan ak xasida ndax ci la borom nekkoon ba jóge fi kon buñ ko dee màggal rek day mel ni lii moo ciy jëkk moo ciy mujj it di wàllu jàng ak ñaan rek ñuy bis bi it di bis boo xam ne bis la bu am solo ci Taaruxu Mbuso mu di màggal kenn ci njaboot ak Mandir Fa Boy koo xam ne moo fi daje woon ak Serigne Touba woolu woon ko mu wuy ji ko te njaareem moom la ñuy màggal tey jii fii ci Touba Moussa Ndir ngeen gis ne ñi ngeen gis ñëpp ñu toog ñenn ñi njaboot ak Serigne bi lañu ñenn ñi ay taalibe yu aju ci kër gi lañu waxtu wu nekk rek saa bu agsee ci waxtu wi nii lañ fi daje ñoom ñëpp di ko teewee di ko amal ci njàngum alxuraan mi rek kon ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne bi ñëpp ñu fekkewaat ko ay diwén yu bari lool di ñaan rek képp koo xam ne teew nga fi yàlla na fa sa aajo ci barkeb Serigne bi ku fi bëgg na ñëwit ak si woo te ñu mënu ñëwit ñu ngi ñaan fa nga nekk suñu borom fekk la fa defal la jàmm ak tawfeex ñu xam ne bis bi moom lépp lu ci waay fas rek bis bi mën na ko ndax borom bis bi ne mooy kaamil yi ñu fi doon jàng ku ñuy wax Serigne Ndir di doom ci Baye Thierno Ndir di sët ci Serigne bi moo war a jàng xatmul alxuraan bi kon bisimilah ñu bokk teewlu te fu waay nekk rek muy wax amin Serigne bi bisimilah. barke Cheikh Mouhamed Bachir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم
bismillahi rahmani alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yaqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun bismillahi rahmani rahim qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'budu wa la ana abidun ma abadtum wa la antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din bismillahi rahmani rahim iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bi amri rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba bismillahi rahmani tabat yada abi lahab wa taba ma aghni anhu maluhu ma kazzaba sayasla naran zata lahab amra'atuhu hammalatun hatab fi jidiha hablum min masad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul a'udzu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswas khannas allati yuwaswisu fi suduri nas min al-jinnati wan nas bismillahir rahmanir rahim sadaqallahu al-azim wa balagha rasulun nabiyyul mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min as-sa'idin allahumma irhamna bil qur'anil karim wanfa'na bil ayati wa dhikril hakim waj'alhu lana hujjatan yawmiddin allahumma anfa'na bima sarafta fihi min al-ayati wa zakkirna bima darabta fihi min al-musallati wa kaffir bi tilawati anna zayhati innaka mujibud da'wat اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سعي نسيان أو تعريف أو تقديم أو تغيير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على خير ما أنزلتها أو تحجيل عند تلاوتي أو كزل أو سيخ لسان أو وقف بخير وقف أو إدخام بخير مدخم أو إسخار بخير بيان واكتب منا على تمام والكمال والمؤزم من كل الخير وارزقنا فضلا من قرأه مؤديا أقه مع الأحداث والقلب والسلام وأبلنا به الخير والزهادة والبصارة والحمان ولا تقتم لنا بالشر والدلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا من نوم قفلة وكسلان وآمنا من أصاب قبر ومن سهال منكر ونكر وأكديدا وبي وجوهنا يوم البحث واحت رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر إزابنا وزق المسان بالعشرات وزبد أقدامنا على سرات وأسكنا وصرجنا وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن أجيم ربها قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة نعيم اللهم اجعل نزانا في الوحشة ومسائبنا في الوحدة ومسباءنا في الظلمات ودليلنا في الخيرات ومنقصنا في الفتنة واحسنا به من سيخ والأهواه وكيد الأحداث يا رحمن يا رحيم اللهم أختم بالشهادة أجلنا وأقم بزيادة أمالنا وأخرم بالعافية قدونا وأزلنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومعالنا واصبب سجال أفيك على سنوبنا ومن علينا بزلزل عيوبنا اللهم اجعل تقواك سادنا وثقة بك سقرانا وانتقادنا وآمن من جوه وخوف بلادنا وصائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ما قرأناه والنور ما تلوناه لروي سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم بلغ ما قرأناه والنور ما تلوناه أدية بالغة واسعة متصلة منك إلى اللهم بلغ ما قرأناه والنور ما تلوناه أدية بالغة واسعة متصلة منك إلى اللهم بلغ ما قرأناه والنور ما تلوناه لروي سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم نبينا المرسلين
subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin na kenn ku nekk jàng Fatiha wala xëy naa si salaatu ala nabi yéene Cheikh Babacar yaay si alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani arrahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin bismillaahi rahmaani qul huwa allaahu ahadun allaahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillaahi rahmaani qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiqin idhaa waqab wa min sharri nafaasaati fil 'uqad qul a'uuzu bi rabbin naas maalikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil khannaas allazii yuwaswisu alif laam miim innamaa as-sabiilu wa laa tujaadilu allaahu min kulli kariimin akramu man amana تسلم كل كان أمن ولا سمع لسان وجهه بالشكر بلا كفران تكفى إسابها معنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقد المقدار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد نصر ربك يا سيدنا محمد. salaamaaleykum wa rahmatullah mu mel ni gannaaw bi nu amaleen jàng ba pare ba jëwriñ Serigne Ndir def xatma bi nga xam ne moom lañ doon def di ñaan ci barkeeb Serigne bi suñu borom yàggal fi xalifaam bi Serigne Mouhamadou Ndir mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Serigne bi yëpp ak rakk yi ak doom yi ak mboolem taalibe yi mu mel ni gannaaw loolu rek ñu jox Serigne Ndir kàddu gi mu jottali ko ci turu ay kilifaam. kon sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi fi teew yëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog jox la sa wàccuwaay nuyu la nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi wax ci ndigalal Sëriñ Mbay Ndiir mais ñu bàyyi mbuso nga xay ne moom la Sëriñ Muudu Ndiir teg liggéey bi ci loxoom mu yabal nu ñu di ko ñaanal sëñ Muudu fan wu gudd ak wér gi yaram ba li nga xay ne yéene na ko liggéey mu yeggale ko ci jàmm te ànd ko nun ci barkeb Sëriñ Tuubaa naaw loola ñuy ñaanal Cheikh Muntaxa mu yàgg fi te wér ba mboolem li nga xaay ne naal na ko liggéeyal maam ja ak baayam ba lépp yegg te nu ànd ko moom ci barke Serigne Touba ñuy ñaan itam lépp loo xaay ne lii jàng nañ ko fi ci alxuraan mbaa ñu jàng ko fi ci ay xasaayit mbaa ñu jéggalu ko sama borom bi mbaa ñu tudde ko fi yàlla lépp yàlla na ko yàlla def mu di ay xéewal te fulandi ko bu baax a baax bu ko fulandee mu jébbal ko jëmm ji nga xaay ne moo nu tax a daje fi muy Cheikh Babacar Ndir ak mbooleem maamam yamu fa nekkal ak baayam yam fa nekkal ak rakkam yam fa nekkal ak magam yam fa nekkal yëpp ak taalibe ya yàlla jota leen ci yàlla mën na ko mu mel ni nit moom soo koy fàttaliku da nga koy fàttaliku ca la mu nekkan te Cheikh Baba xam naa nun sax fekk nanu fi waaye nag lu ci bari li ci ëpp mag ñeenu koy wax maanaam kenn ku ne xam na ne ci aw yoon rek la tegu woon mi yoonu lislaam doon na jëfandikoo alquran bu baax a baax doon na taalibe Sëriñ Tuubaa doon na sëtu Maam Mandir Faaboy mu di ay garaat yu bari yoo xam ne jagoo woon na ko fonkan na ay waajuram fonkan na ay magam
fonkan na ñi ko féete woon suuf itam loolu moom am nañ ci lu nu leer naññ kon nag maanaam booy fàttaliku bisam la mu doon jëfandi rek moo ci war a jëkk muy alquran ak jokk bokk te loolu daana ko def bu baax a baax a baax kon bu nuy tàmbali bisam nu tàmbalee ko loolu te fas ci lépp loo xaay li rek waaye yëngutu na fu ko nu mu man di toll rek sama borom def lépp mu di aw yiw ak ngëneel te fulandi ko ba mu bari tasaare ko ci mbooleem askan wi ñëpp mën na cee xaj mu mel ni nag wax ji du mën a bari waaye ñi wax rek ay kàddu yoo xaw a kii maanaam di sant yàlla rek di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu jàmbar ja Seexul Xadim di sant Cheikh Mouhamadul Bachir maanaam ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di sant ñi nga xaay ne ñoo taxawu bis bi ñoo koy taxaw muy gone yu góor yi nga xaay ne ñoo nekk ci dëkk bi tu tànk yi nga xaay ne tey lu fu yëngu rek ak nu mu yëngoo rek ci dëkk bi ak lu mu man di doon rek tey ñoom nga cay fekk ñoo cay jiitu kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax yàlla mi nga xaay ne mooy sàmm ab jaamam mu sàmm leen aar leen taxawu leen lépp luy xéewal yu dagan mu teg ko ci seeni loxo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu leen am benn gàllankoor ci barke Seydina Muhammad salaam yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Muhammad barke borom bis bii noo ngi ñaan bu baax a baax réew mi yàlla def fi jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm ndax lu waay di wut rek da nga am jàmm boo amut jàmm rek yaakaar naa doo ko tal mel na ni tey ji bu nu amutoon jàmm du nu taxaw fii naan dañuy jàng alxuraan ak dañuy beralante kon nan ñaan jàmm rek tey sàkku jàmm tey jëf jàmm ndax lépp lu waay di jëf rek ca la lay yàlla fekk nit moom day sabab waaye yàlla yeggale kon nan sabab jàmm noo ngi ñaan bu baax a baax a baax yéen kilifa yi nga xam ne yéen a fi teewit Baye Mbaye Ndir yebal leen ngeen ànd nuñ itam ñu ngi leen di sant yàlla na yàlla dëgëral seen ab taxawaay muy ci njiital Baye Moudou Matar mi ak sëñ Cheikh Ndir mi yàlla na yàlla dëgëral seen ab taxawaay yàlla na leen fi yàlla bàyyi lu yàgg nu ànd ko yéen ci barke sëñ Touba taalibe yi nga xaay ne di nga maam ñoom itam ñoo ñëw ci bis bi te yore bis bi na leen wóor ne nun day noo ngi leen di xool noo ngi leen ne jàkk di leen xool lépp li war ci taalibe ak ab digganteem ak sëriñam taxaw nañu ci temm ñu ngi koy def kon nag nun mënuñu lu dul ñaan noo ngi leen di ñaanal sama borom bi sàmm leen noo ngi ñaanal sama borom bi aar leen noo ngi ñaan sunu borom bi may leen wërsëg wu lew woo xaaye di ngeen ci mën a liggéey li ngeen di liggéey lépp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko sama borom def noo ngi jégalu nag bu baax a baax ci kàddu yi ndax tey moom da du mën a gudd dara waaye noo ngi sant yàlla bu baax a baax daal di am mbégte lool waaw yàlla na yàlla defal jàmm. jullit yi mbokki taalibe yi mu mel ni xatmu alxuraan bi ñu doon amal rek jëwriñ Serigne Ndir moo ko doon amal ci teewaayu ay kilifaam ak taalibe yëpp ngeen dégg kaddu yi nga xam ne sa yëkkati na ko fii muy kaddu yoo xam ne ci la Serigne bi tënk woon muy kaddu yu làmboo ay njariñ yu bare yàlla nañ suñ borom defal dégg ak topp mu mel ni kon dañuy ñëw rek jox kenn ci njabootuk Serigne bi muy Serigne Bassirou Ndir di rakk ci Serigne bi di doom ci Serigne Baba Ndir mu mel ni moom la Serigne bi yónni mu teewal ko fi ci kanam mbokki taalibe yi yëpp ak njabootu Serigne bi yëpp mu mel ni kon moom la ñuy jox kàddu gi rek mu jottali yónnante bi nga xam ne Serigne bi yónni na ko fi ci taalibe yi. auzu billaahi mina seytaani rajiim auzu billaahi mina seytaani rajiim auzu billaahi mina seytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahil asiim. salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jéggalu di leen jéggal di leen jottali kàddu yoo xam ne yii du samay waxi Serigne Modou moo ma fi toogal Serigne Baba maa ngi koy tàmbalee ci yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe yi ndax diir ba fi sëñ Baba jógee léegi mu ni 1963 di bisab alxames di ñaar fukki fan nett nii ni tey ak léegi laxasaay seen waajur ya laxasaay woon ba ñu ko làqar ci yéen a ko laxasoo ba bésub tey jii delluwu leen ci ginnaaw sëriñ bi yëg na ko xam na ko man mii di wax ak yéen yëg naa ko xam naa ko kon nee na mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ndax loolu rek dégg nga ma moo leen di jariñ ndax àjjana moom wér na ma ne fu sëñ Baba ne fa ngeen di nekk kon mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ak yàgg fi
ndax mooy mën a tax seen ab liggéey sell ci barkeb kii nuy liggéeyal di sëriñ Baba ku ko lebal kar mu fay la guddi loolu lu ma leer la loolu sëriñ Muudu wax na ma ko ci néegam maam moom ak yàlla kon nee na mi ngi leen di sant yéen taalibe yi di leen gërëm di leen ñaax nag ci nu bokk jaamu yàlla doy loo li nu am fi sunu wërsëg nu yemale fi sunu bëgg-bëgg sunu ko defee dina am yërmande fii ak mucc ak ëllëg lépp lu ngeen aaje woo nee na muy xéewal lu mu sori sori mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Baba ñu ñoddi ko teg ko ci seen loxo ngeen jariñoo ko ci sayr ak ci baatin cantam am na tàmbali waaye amut ab yemu ginnaaw ñii dañoo nekk ci aw yoon am na kàddu yu gàtt yu ma leen bëgg a wax sëriñ Cheikh Mbacke soxna Fat Diop ndeem moo xëy si woon sëñ Fallou nuyu ko ne ko mu ne ko soxna Diop looy dox mu ne ko sa digg ak Cheikh Mbacke mii te sa doom rek mu ne ko wàkk ci sama ginnaaw loolu rek la tax a jóg mu ne ko doxal dara du yëngu waaye yéen rakkee ci sama ginnaaw ak doom yi wàkk ci sama ginnaaw lu ngeen bëgg rek sama bët jëli na loola soxlaaw ma ci lu ngeen bëgg dara tool bi nag yaatu na waaye ku ci war a dal di nga ci dal ku ci dalit janj yi nga xam ne mag ñi bàyyi dégg na ko ci biir tool bi bu ko jéem a maasale boo ko jéemee di nga ñàkk li nga war a am ci biir tool bi te janj yi fa nga leen di baax loolu maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk yéen rakk yi ak njob ak doom yi ñi ci sama ginnaaw ko man Basiiru mii nag yàkkamtiwuma ku yàkkamti yoon waa ngi doxal ma topp ci yow ba xam di nga àgg te du ma ak séem déet loolu rek laa leen doon jottali noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen jaajëfal tey ñaan yàlla na ko teewaat nag ni si déwul wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mel ni kooku doon yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi moo di sëriñ Basiiru Ndiir di kenn ci njabootu sëriñ Baba Ndiir gi moom la sëriñ bi yónni woon kàddu yi nga xam ne moo doxoon digganteem ak taalibe yi ak njabootu sëriñ bi kooku ngeen di gis moom toog ci itam di sëriñ Aliou Ndiir di doom ci sëriñ Muudu Ndiir moom Cheikh Baba Ndiir tooge fi jotaayub sëriñ Muudu Ndiir ñuy ñaan sëriñ bi yàgg fi lool te wér barke sëriñ Tuubaa kenn ci ñoom muy seen jëwriñu sëriñ bi muy sëriñ Ala Ndiaye Lambaay mu mel ni moom it daf ci bëgg a yëkkati ay kàddu kon sëriñ Ala bisimilah. kàddu bi daal du bari ñu ngi sant ko ñaan ndax ñun liggéey bi nu sëñ bi liggéeyloo noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa ni koy liggéeyal bu sa gépp ndax amul leen lu mooy sëñ Baba li ci des nag naa leen booleeg sëñ Maam Mbay mu àggale ma li ma bëgg na wax naa ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di jéggulu bu baax it ci kàddu yi ñuy yëkkati mel ni signalé day suñ jëwriñ sëriñ bi teg ko ci suñ kanam lépp loo xam ne nii sant nañu ko rek fas yéene nañ koo def kon moo tax ñuy fas yéene rek di ko jottalil kàddooy cantam yi waaye daanaka li bàyyi sëriñ wax sëriñ Basiiru wax ko doyoon na sëkk li ci des li ñuy sos suñuy kàddu rek mooy mbooloo mi ñu leen di sant bu baax a baax ci turu jëriñu sëriñ bi ndax dëgg si yàlla coono yi bari na lool waaye xam ngeen ne sëñ Baba jaral na leen lu ko ëpp li sëñ Basiiru wax léegi nag rek mooy dëgg sëñ Baba dafa séddu fa góor yàlla yi séddoo kon ñi ngi bàyyiloo xel mbokk taalibe yi nga xam ñoo bokk ci kër sëñ Baba ñu feddaliwaat baax a baax sunug laxasaay te góorgóorlu te lu xam ne lu taalibe war a am rek waa kër sëñ Baba war nañ koo am ndax mate na ko sëkk mbir mu nekk nag dafa am sabab kon ñun waa kër sëñ Baba njaboot gi ak taalibe yëpp ñi ngi soññ ci suñ biir ñu gën a góorgóorlu ci taalibe nag li ko war mooy mu déggalab sëriñam te bàyyi ko xel lub sëriñam bëgg mu di ko def lub sëriñam bañ kenn bañ ko caa gis li ci desit ñu boole suñ bopp ànd te yàlla rek tax ndax buñ àndut li nu bëgg duñ ci jot loolu moom amut sikki sàkka kon nañu gën a góorgóorlu boole suñ bopp la ca desit ñi ngi sant daayira Touba Mbuso bii ci seen ab taxawaay rafet na lool ndax kenn ku ne xam na ne biñ fi amagut Mbuso melagut nii kon biñ fi amee gis nañ suppeeku gi gis nañ naal yi gis nañ yéene yi ñi ngi dagaan ci barkeb sëñ Baba ci bis bu tedd bii lépp loo xam ne nii bëgg ngeen koo liggéeyal sëñ Baba ci Mbuso gii ak fudut Mbuso yàlla na leen yàlla may kattan gópp ba ngeen man koo def li ci des sëriñ bi nee na mi ngi sant taalibe yëpp ci seen i taxawaay ndax bis bi biñ ko jàppee ba tey kenn tëppaloo tut kenn ku ne yaa ngi joxe sa alal ak sa doole bàyyi say itte ñëw
te loolu dong leen séq ak sëriñ bi ndax sëriñ bi li ci des lépp li mu warloog nun def nañ ko kon bu amee bis di bisub sëñ baaba nga xam ne amul lu dul moom kon ñun kenn ku nekk loo man ak loo xam bis bi war nga ko cee def ba bis bi lépp jag kon nag ñi ngi ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci suñ kanam sëriñ bi teg leen ci suñ kanam yàlla dëgëral leen kattanal leen ba lépp loo xam ne nii bëgg nañ koo liggéeyal Cheikh Baba ñu tase ceeg taw fee xam ba defee ko nu kawe njortoom ñi ngi sant ñëpp di sant sëñ Bada mi nga xam nag mooy taawab sëriñ bi nga xam ne daa jël lépp jébbal ko sëñ Bass mi nga xam ne mooy baayam di kilifaam kon sëñ Bada it ñu ngi lay sant bu baax di sant say rak taxawaay bi rafet na bu baax a baax di ñaan suñu borom gën leen a kàttanal ba yéen yi ngeen am liggéeyal sëriñ Muudu ñu ànd koog yéen te def ci lu kawe suñu jort ci barkeb sëriñ bi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu borom mi nga xam dara tëwut ko ñu yàgg koo fekke yàgg koo taxaw te tas see ngërëmal sëñ Baba ñi ngi jéggul baax a baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi desiwaat di nuyu ñëpp rek mu mel ni dégg ngeen ñu jëwriñ yooyu mujj yëkkati ay kaddu di kenn ci taalibe Serigne Muudu Ndiir di Serigne Babacar Ndiaye di ko ràññeeku ci kër sëñ bi ci liggéeyam ak pas-pasam mu mel ni mi ngi dend ak jëwriñam Serigne Allé comme ni ñu ko waxee woon rek ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan ñu am ngërëmal Serigne bi mu mel ni Serigne Ndiir tey waloon fii daayira Touba Moussa Ndiir fi xidmati Cheikh Babacar Sadikh Ndiir ànd ak mbokk yi daayira Touba Moussa yëpp ci njiital jëwriñ Serigne Touba Faye ak Serigne Mandir Ndiir ak mboolem waa kuréel bi yëpp communauté organisation bi nga xam ne ñoo yore wàllu màggal gi ngeen gis ne ñoo nekk noonu ci ginnaaw di saytu lépp lu aju ci màggal gi bokk jël seen doole ak seen xalaat yëpp ànd di ko liggéeyal Serigne bi kon li ñuy ñaax ak dollee def rek mooy di gën a ñaax ak di leen gën a soññu rek ci liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb te nekk ci waxtu ci nekk ñu ciy gën a wane seen ak njàmbaar ak di ci gën a feddali seen pas-pas ak di gën a dëgëral seen ak taalibe ñu ngi ñaanal ñëpp màggalu jàmm di ñaan ñu teewaal ko déwén yu bari lool ci teewaay mu média groupe Serigne comme moom it ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne bi suñu borom yàggal ko fi lool ba liggéey bi fi ñu ci bëgg a àgg fépp mu àgg fa ci barkeb Cheikh Babacar Ndiir jërë ngeen jëf ci teewaay kilifa yi ñu fi bokkaloon jotaay bi yëpp